fuma njabot bi ma fekk fi muy fi di family nga xamni jugé nañ fepp ñom ñëpp dajé di def yi nga xamni tiyaba bi ci nekk yool bi ci nekk ken xamul num tollu donc ne ma nak dañoy bëgg ñëw nga ñëw gungé mi ci ñom la ñëk contane ñew tamit fi xama Grand Dakar distribué ndog yi contane gis xama ñom ñep ni ñuma accueillir ak ne mu démé ma len di nuyu bu baakha baakha baax di len wax koru jamm di len dewe nit di len balu ak te di len ko bal deug la merci di ñu gis tamit nga ciblé fi nga xamantene tay moy ñaari tagal mo wara ciblé bi waaw parce que du ciblé parce que yi mako don def mais buma démé ba sama sidi family dajalo diko def du ñaari tali rek war nañ dem pikine war nañ ko tejju fi geejju way sama fief war nañ dem keur massar ak medina dafa lañ ko don dañ nañ fa dem daw yëmbël war nañ ko def fepp du Grand Dakar rek fepp fo xamni suñu soppé nek na fa rek sidi family nek fa dañ fay dem rawati na nak suñu président bi nga xam moy président ci sidi family yépp mom fi la dëkk motax dañ ñu ñëkke ko fi sagal ko xam wan ko ñoom tamit lim ñu fekk suñu nit mën nañ ko fekk fi après buñ fi joggé war nañ dem pikine war nañ dem geejju way war nañ dem fepp inshallah di ñu gis ne bi nga sétalé par yaa jafé jafé nga jankonté ak sétalé non amuñu ci benn jafé jafé amuñu ci benn jafé jafé liñ ci jàng rek moy nit ñi dañ la bëgg parce que nit ñi kenn momu leen bo génné ñëpp génn ñëw dila jappalé sax nga gis nit ñi jappalé dila joxel ñi ñëw xama ñëpp ñun ñëpp ñoo far ñoo bokku nday ñoo bokku baye awma ci benn jafé jafé parce que ñom li lañu am ci suñu jëm yi moy ñu génn ñu gis ñu nuy ñu bëggé ñu kaf ak ñu réw ak ñun après benn 30 minutes la ko nekk ñi bi waaw amuñu ci benn jafé jafé au contraire dama ci contane waaw fan sam la waaw xam nga fallu man fan sam la fallu mom fallu senegal la comme turandom rek seigne fallu senegal mom suñu rak la suñu jarbaat la suñu lepp la muy mu bax lolu han di beglo nak ñepp bëgg ko fallu ñepp ko bëgg dañ koy ñaanal yalla rek jamm ciat fexlu ko han ciat bayiko fi mu guddu fan wër yag duñu bëggal waaw man mom man fan sam la doomu ndey ngouna ndia waaw sidi pardon ma amone question bu la bëggono laaj ma la ko bëggono laaj fi sank ma ngi won té ci buntu bi sax mais dañ digi gis sa digënté ak sidi ki jabaté ak digi aba la vrai ñu ko gis ci net bi waaw ñu né da ngeen def ay son yo xamanteni aba genn ay preuve duggal ko ci net bi lolu lan nga ci wax xam yeeng ko wara yego ko waaw lolu mom pour dire vrai nak buma sañon ñu wax ci li nga xamni moy koor gi kon ko ci koor lañu nekk di distribuer ay ndogu ñu wax ci lolu nak benen interview dina ci mëna tontu mais comme ko tay wa deug la mais comme ko ci koor lañu nekk xama ci ndogu yi lañu nekk man je préfère bien ñu concentrer wu ci yoyu xama nek ci ndogu yi nek ci koor gi ba koor gi passé après nak yeneen yi nga xamni mo jëm ci mbirum sayri bek musique bek kiwoki après ñu développer ci amul ben problème yalla ngeen am jamm ma am jamm ba fuñu dajante mbiri neex inshallah content ci yeen non pour dire vrai nak sidi family bi ñoo def lepp wa man awma ñom sen fay ñom liñu def ci man mënuma len ko dello xaaruñu ma ci dara lepp luñuy def ñom dañu ma bëgg taala tax dañuy yëkëti seen lepp di ci def barki serigne salim mbake man bala ma ñew bay def ñom fekk na ñu defar lepp kon loolu moy wone ñom jappetuñ ma sax way kat frère lañ ma jappé ñi seen grand frère ñi comme kuñu bokkal nday ak baye donc ma ngi profito tamit ci occasion di leen nuyu gor yalla yi di nuyu sama doomi jigéen yi ma ngi leen di nuyu bu baax am nañu jugge ba tiwaawan am ñoo xam dañoo jugge ba kaolack ñi jugge ba geejawaay ñi jugge louga parcelle fu nekk xama gaay jugge fa tiwaawan donc ma ngi leen di nuyu ma ngi leen di remercier di ko teg ci loxo nag mam fallu mi nga xam ne mooy président bi awma fayam yàlla na ko yàlla bàyyi ak ñun yàlla def suñu diggante ak moom gën a ratax gën a neex ba liggéey bi ma ko dénk mi ngi koy wëyal te kontaan naa ci mais yàlla may ko kàttan ak doole ak xam-xam bu mu ko gën a mën a wëyalee ci barki Serigne Fallou Turandom day continuer bien sûr war nañu dem pikine war nañu dem yëmbal war nañu dem medina war nañu dem geejju waay incha allah waaw mais si di man amoon naa benn question quoi ci groupe whatsapp yu bari yu may dégg mais amuñu njëriñ dañoo gis groupe whatsapp si biir famille yi yëpp ci social la ñuy dox donc idée boobu ndax yow yaa leen xelal xel boobu no déggoluma la ñoom léew ci gis mu rafet rek fii di famille la ñoom ñooy defar lépp groupe whatsapp fii di famille yi ngay gis ak ñuy dox ci social ak yëpp ku gis sax di nga yaakaar ne fii de ne ci kanam mais ñoom la parce que man awma fan si club man famille la am
man ñima andal ay famille lañu ño bokku nday ño bokku bay ño bokku lepp idée yi ngay gis yépp ñom la man damay ñew rek nek ci ginnaw défar awma sen fay té buma amone lo xamné li buma len ko joxé moy fay len def nako bu yagg yalla mom fayté dama koy bay ak ñom mais tamit di remercier tamit presse bi nga xamni ma ngi djéggelu sank bu gonnañ def ben interview mais dama bëggon jox nit ñi ñu ndogu ba paré parce que kon dog mom faral waaw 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 ñi ngi koy def bu baakha baakha baax té Sidi family bu ci nek yaangi yëkëti kenn mom la lex légui amna ñu juggé Louga am ñu juggé Kaolack kenn ku nek yaangi yoni kenn pour mu ñëw téwal la fi ñomit ñi ngi tok ci seen koñ di défar yu baakha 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 baax ma ngi won ci sank xam nga kon ko dog farata la motama bëggono jox jaamu yalla yi ñu dogu ba paré mais ma ngi djéggelu parce que Sidi mom mënu dem sans presse bi tamit xam nga du dem sans ñun duñ dem sans ñom ño bokku nday ño bokku baye ma ngi leen di nuyu bu baakha baax waaw liñuy wacc korité gi war nañ def ben tournée bu ndaw war nañ dem jour korité war nañ dem mbacké teugal wa mbacké fofu ci verdure bu mbacké andi ci ak suñu ben xarit gora buñ fa joggé nak lan dem korité war nañ dem Kaolack fi di famille bu Kaolack ma ngi leen di nuyu di leen wax ngeen wacc fofu ci cœur de ville andi ci ak suñu mag suñu xarit Ibou Bambara ak wa super étoile buñ fa joggé ci ginnaw suba ci ñu wara dem Bargni Tang Moussa Dioum bu Bargni han andi ci ak Tiane suma mag donc wa Bargni nañu ma xaar buñu korité premier samedi bi buñ ci joggé ci samedi bi nak ci dimanche bi ñu dem directement Lougalo fété ñom Mbaytama Badou suma mag ñu war fa teug tamit concert bu mag fofu ci stade bi donc wa Louga yépp ñi ngi leen wax tamit ñu wajal wa Kaolack wa Bargni ak wa Mbacké Sidi mi ngi ñew inshallah Sidi bëggon na xam nimbal bi ngay def ni ci wéru koor gi ni social bi ni wéru koor gi la demé layam wala après koor gi tam day continuer wa ñing koy def bu baaxa baax ñing ci gor gor lu avant koor gi ñing koy def ci koor gi tay bëgg nañu suñu borom dañu may katan ak doole même budul sax koor ñu diko def ndax ñun nuñu mel rek jaamu yalla yi la lepp luñ leen jox dañ ñu ko lebal rek wa lepp luñ jollowat nit ñi dañ ñu ko lebal bëgg nañ sax bu koor gi jexé ñuy def geste yu mel ni diko jox jaamu yalla yi delowat leen seen tier ci ñun waaw waaw ci walum joxe ndogu bek ci ramadan bi jamu yalla mu ci wara waaw lima len ci wax kat lol mom ko xam senegal xamni bu koor joté mom fo tourner jeune yepp gi genn tak sen dig di defar ay café rawati nak baye fall yi nga xamni ñom ño nek ci koñ koñati xam fo len fek ñi ngi tek sen café diko distribuer ci jamu yalla yi tay buma jumul fek nit ku wor ba ngone nga jox ko mu dog yol bi ci nek lol yalla rek ko meuna fay jam mu ko fay parce que xamoo amna ko ak amuko nga yëkëti ko jox ko mu ndogu ñaanal la kok bu la ñaanale lum ci ñaan suñu borom mu nako def donc gaay bay fa li nga xamni ñoo ne ci koñ yi di tek café yi ak ndogu yi diko sédélé yalla na yalla fayal leen seen bop yi tamit ñun yi ñuy def ni tamit xama yalla nañu suñu borom fay ñun ñëpp wa ñu bokk ko tey te di wax jeune yëpp li mu ku ci def yalla mo lay fay wa mais fi moy yon parce que man tamit damay jé nit ñi di yëkëti seen poste duma jox té Seigne Fallou néna kurul ñukki do ñuux waaw content na ci gaay hein presse bi maay content yeen ñëpp ba paré presse bi gis na fi ño xamné xamna ni ñay lañu sant ñi job lañu sant parce que gis na fi ñaari cameraman yo xam tuddi ñu mbëkkante da ngeen xif rek mais jamm ci yeen yalla ngeen am jamm yeen ñëpp